xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy doole ca Ngaparou ab transfert Wave nan la révélé ay magu yu benn DG doon def ca Mbour soirée la di ab ressortissant ivoirien moom mi ancien directeur général de la société Aventurine moom mii day daan na spécialisé wu nag ci ay additifs pour asphalte et basé à Ngaparou ñu ngi koy toppee ab présumé détournement de 95 millions de francs CFA au préjudice de l'entreprise, dont 4 millions correspondant à 5 mois de salaire impayé du directeur technique Emou Thiam. bu ñu sukkandikoo ci mode opératoire bi nga xam ne nag nee nañ moom la doon def l'observateur daal koy dévoilé ancien dirigeant bi doon na utiliser woo ay faux relevés bancaires falsifié li nga xam ne nag daal ginnaaw ba mu koy falsifié ngir nag daal di dissimuler ses opérations à ses supérieurs hiérarchiques. Installé en Allemagne pour justifier le non-paiement des salaires moom mii di daan na expliquer à son directeur technique que l'entreprise ci boobu da doon traversé ab période de difficulté financière waaye nag ab paiement bu mu def par Wave jugé inhabituel par Emou Thiam moo éveillé ay soupçons am ci loolu nag moo tax ko ñaar découverte ay irrégularités yoo xam ne daan nay am. plainte bi nga xam ni dañ koo déposé par l'ingénieur a entraîné l'ouverture de l'audit interne qui a mis en lumière plusieurs anomalies financières, notamment des frais des notaires non reversés et des paiements destinés à des fournisseurs qui n'auraient jamais été effectués, rapporte Le Quotidien d'information. Le préjudice ci boobu nag daal daan nañu xam ne ni mi ngi toll ci 95 millions de francs CFA daan nañ koy licencier en novembre 2025 soirée teg nañ ko loxo placé ko sous mandat de dépôt le 10 avril par la brigade de recherche de Saly Portudal. Lors de l'enquête préliminaire nag moom mii day bu ñu sukkandikoo ci journal bu groupe Futurs Médias daan nay reconnaître ni dafa jëfandikoo les fonds pour faire face à des problèmes familiaux maanaam kon dafa jëfandikoo xaalis bi nag daal ngir ay problème ci ak njabootam yoo xam ne ña nga nekk ci Côte d'Ivoire. Mais devant le tribunal de grande instance de Mbour, noté la même source, le prévenu a complètement changé de version, affirmé avoir consacré cet argent aux charges de fonctionnement de la société. maanaam kon ci kanam tribunal bi nag moom dafa weddi lépp lu mu waxoon daal di xam leen xaalis boobee day ci fonctionnement wu boobu lépp société ci la ko daal di def. Désormais directeur général de l'entreprise Emou Thiam mi ngi réclamé 10 millions à titre de dommages et intérêts, tandis que la société Aventurine recrute demande 150 millions. Le parquet ci boobu nag mi ngi requis l'application stricte de la loi la délibéré nag ñu ngi ko xaar le 26 mai bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci journal bi. ci loolu day ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar di ay oto ak terrain ak ay kër mu chiffres yi nga xam ne nag daal traque yu ñu amal ci wàllum crime financier yi daan na koy defagul. pôle judiciaire financier de PGF moom mi nga xam ne moo remplacé la CREI daan nay intensifier sa traque des crimes financiers au Sénégal ak ab chiffre nag boo xam ne nag daal jàpp nañ ni chiffre inédit la depuis son installation en 2024. 1090 personnes maanaam junni nit ak juróom-ñeent fukk ñoom ñii day daan nañ leen teg loxo ci loolu yi 600 dossiers daan nañ koy kon jox cabinet d'instruction selon des informations exclusives rapportées par l'observateur. La même source nag daal di préciser que ni enquête yi nag daal jamono ji mi ngi appuyé wu notamment sur 55 rapports de la CENTIF, 9 de l'OFNAC et 9 de l'IGE ainsi qu'un rapport de la Cour des comptes. Une centaine d'affaires ont déjà été jugées, tandis que plusieurs autres restent en cours d'instruction ou d'enquête. ci loolu yi nag daal ba tey investigation yi nga xam ne daan nañ koy amal daan ne tax kon ñu daal di xam ne ni amal nañ ab saisie bu mag a mag. Les saisies cautionnement en numéraire sont évaluées à plus de 35 milliards de francs CFA. maanaam ci ay caution yu ñu jot rek toll na 35 milliards de francs CFA. À cela ajoute des cautionnements en nature constitués de 6 immeubles bâtis estimés à 3,9 milliards francs CFA. yi nga xam ne nag moom en nature la doon ay immeubles ak yooyu toll na ci 3,9 milliards maanaam près de 4 milliards francs CFA. Le PGF ci boobu nag daal daan nay procéder à la saisie de plus de 115 véhicules maanaam nangoogun na kon lu toll ci téeméeri oto ak fukk ak juróom waaye tamit lu toll ci ñaar fukki titres fonciers TF représentant plus de 200 hectares waaye tamit ainsi que divers biens mobiliers. Détaille Le Quotidien du groupe Futurs Médias GFM.
Face à l'ampleur des dossiers nag compléter le titre GFM, la juridiction spécialisée mise sur le renforcement de ses moyens, les besoins prioritaires portant sur le recrutement d'assistance spécialisée dont leur expertise constitue une plus-value, la mise en place d'une unité d'enquête spécialisée retrachée exclusivement au PGF est un renforcement des capacités continues pour faire face à cette forme de délinquance évolutive et multiforme. Ringer, révélation sur les caisses homo en fuite. Ci dossier boo xam ne nag ab dossier bu tentaculaire la de Linguère daal di impliqué Ndiaga Seck 23 personnes ont déjà été arrêtées puis placées sous mandat de dépôt. Suite des investigations menées par les enquêteurs, mais l'affaire est loin d'être bouclée. Les forces de l'ordre ñu ngi recherché encore ba tey au moins 15 personnes en fuite depuis la première vague d'interpellation, ainsi qu'un suspect non identifié qui aurait réussi à s'échapper après avoir été surpris en plein débat avec l'un des mis en cause, rapporté Libération. Ce qui lie les personnes recherchées à l'affaire, selon la même source ba tey ces individus nag ñoom ñii mbir mi dalee na laal. Ce que les enquêteurs présentent comme un réseau structuré actif à l'échelle nationale et qui s'est créé des liens à travers les réseaux sociaux, certaines figurant notamment sur la liste des 10 évoqués par Ndiaga Seck maanaam ñenn ñi kon ñu ngi bokk ci liste bi nga xam ni fukk lañ yu Ndiaga Seck daal di évoqué, tandis que d'autres auraient été formellement identifiés par des personnes déjà arrêtées maanaam ñenn ñi kon ay nit yu ñu arrêté tamit ñoom ñi ñu daal di boole. Au cours des auditions nag, reprend le journal, plusieurs suspects ont déclaré que les membres du réseau échangeant via un groupe WhatsApp au sein duquel j'effectuant des échanges de partenaires sexuels et organiser des partous géants entre membres du groupe à travers plusieurs localités. Il faut vite ñu xam leen nag daal dañuy def ay partous ci seen biir ñoom ñii di sim seen mari ngañ. Combat Sa Thiès Siteu daal dina jël ab décision bu fort pour préparer boobu lépp combat. Siteu tentera de récupérer le titre de roi des arènes dérobé Sa Thiès depuis sa victoire sur Modou Lo. Les deux lutteurs s'affronteront le 3 janvier prochain. La Tarkinda ci boppam nag daal ñaari objectif la am, remporter couronne bi tant désiré et devancer de son adversaire qui l'avait battu le 30 juillet 2016 maanaam kon jël couronne ba pare nag daal di vancé wu tamit ci daan gi nga xam ne daanoon na ko le 30 juillet 2016. En vue de ce rendez-vous nag Siteu daal dina décidé de débuter sa préparation aux États-Unis. Record qui donne l'information rapporte que l'adversaire de Sa Thiès compte y passer 4 mois pour travailler sa masse, sa puissance et son cardio notamment maanaam kon ñeenti weer la fa bëgg a def ngir liggéey ngir gën a yokk li nga xam ni moo di yaramam waaye tamit li nga xam ni moo di condition physique bi nga xam ne am na ko waaye tamit gën a yokk li nga xam ni moo di kàttanam moom mi nga xam ni moo di Siteu te war a bëree ak Sa Thiès mu nekk combat boo xam ne kon mi ngi am ci weeru janvier atum 2027 ñu daal di koy jàpp mu doon combat boo xam ne nag li ci nekk en jeu mooy la couronne royale ak couronne bi nga xam ni moo di la couronne de l'empereur. Foofii la ñuy yëkkatee jotaay bi di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.